jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla defuloo kenn luy te muy toog di la wéetal di la sant ak di la jaamu jëfu nga neel ya lañu naru kon tawat bay toog di ko jooytu buñ ko làmbaatoo dak njëriñ yaa salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte xorondom yay baagante riime di baamu ñu di tislu karay baat ak lewetel bët di la tuumal jéggal ñu loolu salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla ñoo la war jaar feneen muy doon dëgg fitna laxa soy bu mi jaaxle del si di joytu nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang jërëjëf yaa di del si way bay salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la sukku naa los gombaanu naa di la baalu yàlla yow mi amal sama inu ulya sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la sukku naa los gombaanu naa di la baalu yàlla yow mi amal sama idol yaa sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. للصادقين طريقة محبته للمؤمنين خليقة زيارته للعاشقين أنيقة ثنائي عليه للفلاح حديقة فأقسم على الجدوى فلست تحنث ألا إنني اخترت الحبيب وربه فبايعته حبا وأيدت حزبه وكنت له سيفا وحاربت حربه. ko defee daal ni nga def seen gannaaw ko gannaaw bay nañ ba pare bu ñu paree dañuy def set setal boo xam ne jigéen ñeeg ñëpp dañuy bay dañuy ñëw yore ay bale ñu yore ay râteau ñu defar ko ba mu set wecc waaw bu ko defee balaa programme bi daal dina fekk fii yëpp jàpp ne incha allah waaw. imaam ñëwul imaam imaam ratib Njoon Adama Njoon imaam Njoon waaw kii Soxna Fatou xam naa war na ko wax mais gisaguma ko fi nag waaw yëg na ko yëg na ko waaw. léegi après ngeen seet après ngeen di waxtaane nu ñuy kii dégg nga ni ñuy waxtaane ba ñuy def ngeen préparé ñuy jël kaddu dégg nga ñuy wootee seen tur incha allah ba ñu seet dégg ngeen di xool nu ngeen koy defee rek dégg nga ñi ñëpp dajaloo fii ñëpp toog ñu toog lii dafa fële nga xool ñuy jël kaddu ñu organisé ko diggante ak Soxna Fatou ñeen woote ñi ngeen war a woo yëpp incha allah xool nañ ñooñu dégg nga ñu ngi ciy liggéey sax waaw liggéey waxtaan ngeen ñu ngi ciy amoon ay waxtaan sànq rek ñu ngi doon waxtaan avant ngeen di àgg si jërëjëf xanaa mbir mi dina laaj ay tentes aussi comme bëccëg bi lay am waaw dañuy wut yooyu yëpp ñu seet nuñ koy tànte def ay tentes xool bu fekkente ne da nga préféré ñëpp toogaat ci suuf rek ñu defe ko noonu ñu bañ a am ay chaise déedéet chaise du am xanaa fu ñu xam du ñàkk xëy na mag ñi am na mag ñoo xam ne xëy na duñu est-ce que toogaay suuf dina yomb ci est-ce que duñu sonn ci toogaay suuf est-ce que mën nañu prévoir Abdou ay chaise 50 wala 100 ñu teg ndax su ngeen amee ay 50 xëy na soo amee ay mag ñoo xam ne dañuy kii wala ñoo xam ne xëy na ñoom dañuy feebar dana si am solo dafay ñu teg ko de côté rek suñu kii wee incha allah ñu mën nañ tegal leen fa chaise ñu mën a toog dégg nga loolu moom dana ci am solo mais li ci ëpp daal ay bassan lay doon lépp ay bassan dañu ko yomb bassan gi daal dafa naa ne di ngeen bëri gan nag loolu fii yëpp dinañ ko prévoir waaw dañ ko prévoir daal
franchement ñu ngi doon waxtaan ak kuréel bi sax nga xam ne ñoo dëkk ci quartier bi mooy ña fa ñëwoon noonu. waaw taw ñu doon waxtaan ak ñoom. très bien aussi ni ñuy jàpp ci liggéey bi. c'est très bien. bi ñuy waxtaan jubóo nañ daal ci kàddu ñoom xamal nañ ñu ne. dañuy topp suñu gannaaw rek ànd ci ànd ak ñun ci alhamdulilah loolu rek laa ci bëggoon. ñëwee ñu ànd baleendoo fii yëpp. très bien fi woon yëpp parce que espace bi yëpp def naa dinañ ko soxla. waaw lépp bu fi kay espace bi yëpp nañ ko faral nu mu gën a parce que dama ragal ni di ngeen bëri di ngeen am lu leen bett daal. kii waaw parce que Sénégal yi ñëpp a ngi xam nga Sénégal léegi dañu bëgg lu baax. ñëpp a ngi koy waaj. ñëpp a ngi koy waaj. dëgg su ko defee moom dañu si noonu la ñuy def rek. ñu xool na xam na ñu prévoir lépp daal. loolu nag baax na kontaan naa ci waxtaan wi ba tabaarakallaa gis ni loolu moom lu am solo la. للصادقين طريقة محبته للمؤمنين خليقة زيارته للعاشقين أنيقة ثنائي عليه للفلاح حديقة فأقسم على الجدوى فلست تحنث ألا إنني اخترت الحبيب وربه بايعته حبا وأيدت حزبه وكنت له سيفا وحاربت حربه للصادقين طريقة محبته للمؤمنين خليقة زيارته للعاشقين أنيقة ثنائي عليه للفلاح حديقة فأقسم على الجدوى فلست تحنث ألا إنني اخترت الحبيب وربه Sénage bi yeggoon na. ah boor yële de ak yële sa waat tey ko defee fii Abdou Aziz su ñu amee beneen gris bu rafet dañ koy def gris bu am solo boo xam ne dañ koy def ci kaw bu defee ngeen xam ne da ngay def na nekk gris bu rafet boo xam ne aluminium wala fer rek bu dee fer sax ñu koy peinture. fer da koy peinture ñu koy saa su nekk ñu koy peinture su ko defee dina baax xam ne dafay nekk ci kaw nii rek poto yi suñu kiwee ñu nekk ci kaw noonu mooy def mu relier poto yi. da nga koy décorer tuuti. waaw moo gën mu relier poto yi waaw ak kii dafay séeréer bi day jaay kii jox nga leen waaye joxal ñëpp ñaata la yëf am joxal ñëpp dégg nga téyel boobu rek joxal liggéeykat yëpp dégg nga dina mat alhamdulilah jërëjëf Diouf yal na yàlla barkeel Diouf yal na yàlla nangu bu baax ziar yal na yàlla nangu Diouf yal na yàlla nangu bu baax incha allah Diouf kenn du leen fàtte Abdou kii bi incha allah yal na yàlla barkeel lépp am prévoir woon ki jàppukaay bi fu ngeen ko prévoir للصادقين طريقة محبته للمؤمنين خليقة زيارته للعاشقين أنيقة ثنائي عليه للفلاح حديقة فأقسم على الجدوى فلست تحنث ألا إنني اخترت الحبيب وربه بايعته حبا وأيدت حزبه وكنت له سيفا وحاربت حربه كذا فليكن من قدس الله قلبه فما فاز إلا من تمسك بالمكي أيا من هبانا حب أحمد حبه أمتنا على هدي الحبيب وحبه وخدمته والصدق فيها لربه يطربنا موت معاشر حزبه ومن قصد المحبوب لم يسأل البقيا صلاة على هادي الورى بصفاي
salaamun ala man aalahum bidiwaa'i salaamun ala man xassana bidakaa'ihi yufarrixuna islaahu xarqi xibaa'i ida diinu lam yakmul fala kaanat dunya hadiyat rasulillah. isa diinu lam yakun fala kaanat dunya. bokki jullit yi bokki réew mi xam ngeen ni bayit yooyu buñ ko déggee rek sunu xel dem ci almujahidul akbar Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu. ñu ngi siyaare ak xalifaam Cheikh Mamadou Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. noo ngi fii nag ci benn pàkk boo xamante ni bii jaar na fi ci ak dundam fii ci Ndaayaan ànd ak sëtam bii nga xamante ni bii yitteem gépp mooy fépp foo xamante ni bii Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu jaaroon na fa moo xam ci kii la ba tey fii ci Ndaayaan mu ñëw ànd fa ak taalibe yi ñu valoriser barab yooyu nga xamante ni bii radiyallahu taala anhu Cheikh Omar Fouti jaaroon na fa waaye lépp nag ci ndigalu Cheikh Amadou Bachir mi nga xamante ni bii mooy xalifa Cheikh Omar Fouti ci kaw suuf Cheikh Ahmed Tidiane Tall Makki ànd ak mbooleem daayira yi nga xamante ni bii ñooy daayira Cheikh Omar Fouti nekk fii ci Ndaayaan ak mbooloo mi nga xamante ni ñoo tubbee seen dopp ànd jàppoo liggéey Ndaayaan te Serigne Abdoul Aziz Sy nekk ci bopp bi ñu ñëw fii nga xamante ni bii nag mooy Ndaayaan ci pàkk bi nga xamante ni Cheikh Omar Fouti jaaroon na fi jaamu fi yàlla subhanahu wa taala parce que ne fay def inchaa allahu rabbul alamin xadara bu mag ajjuma le 29 octobre ñu ciy woo képp ko naan ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah dëkk ci diwaanu Ndaayaan ak Mbuur ak li ko wër yëpp di ñaan yàlla subhanahu wa taala bis boobu yàlla na ko fekk ak jàmm waaye maa ngi jël kaddu gi jox ko Serigne Abdoul Aziz Sy mi nga xamante ni mooy président association jàppoo liggéey Ndaayaan mu wax ci bis boobu nga xamante ni bii moom la dëgmal ànd ci ak Cheikh Ahmed Tidiane Tall Makki mu daga daha Cheikh Omar Fouti. mbokk jullit yi mbokku àdduna ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñun waa association jàppoo liggéey Ndaayaan regroupé la génération de la fin des années 70 nekk fii ci Ndaayaan ñoo ànd ak Thierno Cheikh Tidiane Tall Makki Daha Tall bokk nekk surtout El Hadj Omar Foutiyu Tall ngir ànd ak moom ci bés bu mag boo xam ne xadaratul jumaa lay doon war a am ajjuma le 29 octobre fii ci Ndaayaan ñu ngi ciy woo waa dëkk bi yëpp di ci woo waa Petite Côte di ci woo waa département de Mbour di ci woo waa région de Thiès di ci woo waa Sénégal yëpp képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci bés bi ndaxte bés bi bésu ñaan la bésu jàmm yàlla la jullit yëpp ñoo ko bokk donc ñu ngi ci ànd ci nag ci liggéey bu sell boo xam ne ñu ngi koy def fii am ci ndigal ci magu dëkk bi ànd ci aussi ak surtout El Hadj Omar muy Thierno Cheikh Tidiane Tall mu jàppale ñu lool nag def ci dooleem def ci alalam ànd ak ay kuréelam jàppale ñu ci liggéey bi ñu ngi koy gërëm di ko sant ci jàppale boobu di ci gërëm waa dëkk bi yëpp di ci gërëm mag ñi di ci gërëm gox bi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw kaddu yooyu Serigne Abdoul Aziz Sy yëkkati di jëwriñ association jàppoo liggéey Ndaayaan noo ngi jël kaddu gi nag jox ko soxna Fatou Faye ndax xam ngeen ni lépp loo xamante ni ñoo ngi koy woote bu ca ay gone nekkee jigéen nekk ca loolu sa yaakaaru kon noo ngi jël kaddu gi jox ko soxna Fatou Faye mi nga xamante ni bii moo ànd ak daayira yi nga xamante ni ñooy daayira Cheikh Omar Fouti yi nekk fii ci Ndaayaan mu wootee ci bisu mag boobu nga xamante ni bii incha allahu rabbul alamin moom la dëgmal. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di leen baalu ak di baal ñëpp ak ñu am sunu bés boo xamante ne bii mooy sunu bésu maam Cheikhul Omar Foutiyu Tall ñu ànd ko nag tey jii ak jigéenu Ndaayaan jigéenu département de Mbour région bi ñëpp ñu ànd ko képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah rek woo nañ la ci bés bi nga ñëw fekk sañu si bés bi si suñu kilifa Alaaji Cheikh Tidiane Tall mi nga xam ne mooy suñu kilifa ñu ñaan yàlla na yàlla fekke loonu bés boobu ñëpp mën a teew ñun daal woo nañu ñëpp Ndaayaan bàyyiwuñu kenn Popenguine bàyyiwuñu kenn département bi bàyyiwuñu kenn yàlla mi am jàmm nag yàlla nañu yàlla may jàmm ba ñu fekke woo nañu ñëpp ci barke Seydina Mohamed ci barke sunu maam jigéen ñi toon ñii ñëpp woo nañ leen yal nañu yàlla defal jàmm ñu fekk ko si jàmm ak salaam ñuy gërëm suñu sëriñ di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ndax wax dëgg yàlla jàpp na si liggéey bi taxaw na ci dooleel nañu ci lu baax rek
lii nag bésub yàlla ak yonante ba kese la ñu woote yàlla ak yonante ba ak sunu maam yàlla nañu yàlla may ñu fekke ba bés ba incha allahu rabbi. kaddu yooyu soxna Fatou yëkkati noo ngi fas yéene jël kaddu gi jox ko Baye Mamadou Sène mi nga xamante ni bii mooy délégué de quartier bi mu woo na kilifa yu baax yi nga xamante ni bii ñoom la seqal gox bi ak imam yi ak mbooleem koo xamante ni sunu borom dénk na la ndomba tànk fi nga xamante ni mooy Ndayane ak diwaan bi ko wër. bismillahi rahmani rahim. salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu waa gox bi ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala bis mi nga xam ne moom la ñu dëgmal yàlla nañ sa yàlla yóbbu si jàmm bu ñu see yeggee yàlla nañ ko réussir. ñu ngi woo képp ku dëkk ci tund bi amul ñu xeej ak seen ñëpp la ñuy boole di woo fii muy bésu diine di bésu suñu maam Seex Umarul Fuutiyu Taal di ñaan yàlla nañ ko réussir waaye ñu kenn képp ku dëkk si gox bi ñu ngi lay woo nuy ñaan bés boobu képp ku mu jàppande si yow ñu ngi sàkku nga ñëw teew fii yàlla nu ko yàlla defal ñun ñëpp si barke Yonent bi amul ñu lu ñuy ràññee wala ku ñuy bañ a bàyyi ñëpp la ñuy woo képp ku dëkk ci tund bi ñu ngi lay woo ndax bu ñuy limee ñu juum yàlla nu yàlla defal ñu bokk fekk ko ñu réussir ko si barke si naam Muhammad yàlla nañ seeleebu alhamdulilah. mbokk yi ginnaaw kaddu yooyu sunu baay Mamadou Lamine Sène yëkkati di délégué de quartier bi yàlla na fi yàgg lool si ànd ak wér sunu borom defal ko tawfiix noo ngi jël kaddu gi nag jox ko Mamadou Lamine Wade mu woo daayira Shabab Ahmed Tidiane bi nga xamante ni bii moom la daayira Shabab Ahmed Tidiane bi nga xamante ni bii moom la Cheikh Ahmed Tidiane Tall Makki yor ci Ndakaaru ak li ko wër di ay ndaw yoo xamante ni bii ñoom ñëpp def leen jël teg leen ci siratullahi al mustaqim kon nu jël kaddu gi jox ko Mamadou Lamine Wade mu war ci turu daayira yooyu. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi jël kaddu ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Tall di suñu kilifa suñu wasila di woo mboolem daayira Shababul Ahmadiyya yi si Sénégal ak yi si diaspora bi di leen woo suñu bés boobu di la 29 octobre incha allah di xewee fan ca Ndayane muy place su ñaan place bu suñu maam Cheikh Hadji Omar Foutiyou Tall Diagne muy jàmbaaru l'islam ñu ci woo mboolem jullit ak képp kuy wuyoo ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah salaam ñu ngi leen di woo ci bés boobu fàttew ñu daayiratu Shababu Ahmadiyya yi si Ndakaaru rawatina waa daayira Shabab bu ñaari tali waa daayiratu Shababul Ahmadiyya ba ca Géejawaay suñu mbokk daayiratu Shababul Ahmadiyya ya ca Sacré Cœur fàttew ñi tamit suñu mbokk ya sa Thiès fàttew ñu waa daayiratu Shababul Ahmadiyya ita yi sa Ross Béthio waa Ndar itamit fàttew ñu leen yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés boobu di leen fàttali date bi rek le 29 octobre la incha allah fan lay amee fan ca Ndayane incha allah. yooyu Mouhamadou Lamine Wade yëkkati ñoo ngi fàttali ni bis mi nag incha allahu noo ngi sàkku képp koo xamante ni yaa ngi ci ñëw nga sol mbu mu weex bu ko defee incha allahu mu doon loo xamante ni bii day bégal yàlla subhanahu wa taala bégal yonent bi alayhi salatu wasalaam bégal Cheikh Ahmed Tidiane Chérif waaye bégal ki nga xamante ni bii mooy Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu mi nga xamante ni bii ci pàkkam lañ toog fii ci Ndayane di woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah maa ngi jël kàddu gi nag jox ko El Hadji Li moom it mu woote ci bis boobu incha allahu rabbul alamin. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe tedduɓe so on jii nde ɗo jonde e oɗo nokku ceniɗo mo kawruɗen e wuro wiyetego Ndayane nokku e nokkuji Cheikh Alhaji Umarul Fouti radiyallahu anhu nokkuji ɗi o rewatno Allah nokkuji ɗi o ɗaɓɓatno weluye Allah nokku mo ganduɗa ɗo weydanno e joomi ko ɗum waɗi ceerno Cheikh Ahmed Tidiane wi yo en gar barkinorade e nokku o mbaɗen hadratul juma mawɗo o hawra e dayiraji ɗi fof e yewtude ko ene walla men e diine men e yewtude ko ganduɗa ene nafa men e diine meɗen e yewtude ko ganduɗa ene ɓeyda men e tariqa Cheikhna Ahmed Tidiane radiyallahu anhu omo nodda kala biyaw ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah yo ara e oɗo ñalawma tedduɗo barkinɗo so tawi dañama kadi moni fof kala garowo yo ɓorno comcol danawol nde wonno ko comcol malangol ko comcol barkingol ko comcol laaɓgol arde jooɗodade annabi sallllahu alayhi wa sallam jooɗodade cheikhna Ahmed Tidiane radiallahu anhu e ɗaɓɓude weluye Allah ñagade Allah caɗele gonɗe e leydi ndi e aduna o yo Allah ittan yimɓe ɗum moƴƴere kadi nde ɗaɓɓatene nde fof nde Allah newnanta en ɗum
e ballal ceerno Cheikh Ahmad Tidiane mo Makki Muntaka Taha radiyallahu an ɗum noon yo Allah ɓoynu darde makko yo Allah ɓoynu sembe makko so on jii oɗo nokku omon howi galle o waɗi hen miir rende nokku Cheikh Oumar Fouti radiyallahu mo rewanno Allah muni kala garɗo wawa barkinorade e nokku o ɗum noon min noddi on min ciftina on ñalawma o ko le 29 octobre ene hawre ñalawma aljuma kala julɗo kattanɗo ene nodda hen yo Allah hokku en tawede ɗum e dow jaam wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Ly mooy ki nga xamante ni moo doon woote noonu ci Pulaar kon noo ngi jël kàddu gi nag jox ko kenn koo xamante ni bi jàmbar la lool ci daayira Shababu Ahmadiyya di Oustaz Oumar di ko ñaanal yàlla subhanahu Oustaz Alioune Faye di ko ñaanal yàlla subhanahu wa taala mu defal ko tawfiqu ilahi moom nag ci turu sëriñ bi mu woo képp koo xamante ni bi sëriñ bi bokk na ak yow li nga xamante ni bi moo di diine l'islam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bi xadratayni gabantumu ahla tijaani siwaakumu min xuduril badri adnaani mbokk yi mbokk jullit yi ñu ngi leen di woo ci xadara bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Ndaayaan ci ndigalu Thierno Bachir Tall tabaarakallahu ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Makki mii toog fa tabaarakallahu ñu koy defee ci Ndaayaan fii nga xam ne bërëb bii nga xam ne Cheikh Alhaaji Omar al Fouti jaar na fi te maam Cheikh Alhaaji Omar al Fouti fu mu jaar bàyyi fa barke fa tabaarakallahu ku fi ñëw yàlla sotti la barke muy bërëb boo xam ne macha allahu taala boo fi ñëwee rek da nga xam ne bërëb bi yàlla kese la. suñu tuddee maam Cheikh Alhaaji Omar Fouti nag tudd nañ Sénégal gépp ndax Serigne Babacar dafa waxoon ne abu diini wa taqwa bàyyu diine ak ragal yàlla mooy Cheikh Alhaaji Omar Fouti kon fa tabarakallahu xadara bi ñu ngi ci woo mboolem këru diine yi mboolem kilifa diine yi ñu ngi leen di woo ci xadara bi fa tabarakallahu macha allahu taala muy le 29 octobre incha allahu taala tombeek aljuma ñi ci woo ñëpp incha allahu taala xadara baa ngi noonu ñu koy ànd ak nag Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Tall mu baax mi nga xam ne fa tabarakallahu saa bu jugee rek ci mission maam Cheikh Alhaaji Omar Fouti lay dox fépp fu maam Cheikh Alhaaji Omar Fouti jaar na fa yal na yàlla defal ko jàmm defal ko mboolem jullit ñu ngi leen di woo ci xadara bi di wax ne rek fa tabarakallahu na ñëpp àndandoo teew fi ci daraje Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki réew mi gannaaw kàddu yooyu yëpp nag lu yëkkati ci pàkk bi nga xamante ni bii mooy Ndaayaan di pàkk bi nga xamante ni bii Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu jaaroon na fi jàmm boromam subhanahu wa taala sëtam bii nu ànd nag di Cheikh Ahmed Tidiane Tall Makki ñëw fi ànd ak waa Ndaayaan gépp nu fas yéene koo dundal ba képp koo xamante ni ñëw nga fi boo fi toogee yàlla defal la ijaaba moom nag la ñuy jël kàddu gi jox ko mu woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah ci xadara boobu nga xamante ni incha allahu rabbul alamin ñoo ngi ko fas yéene def ajjuma le 29 octobre tey ñaan képp koo xamante ni yaa ngi ñëw na nga son bu mu weex. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy seetaan ci béréb bi nga xam ni fa tabarakallahu béréb bu sell la ndax itam yàlla moom fu ñu koy jaamoo wala fu ñu koy xeeñcoo loolu béréb bu sell lay doon moo tax xam naa ni góor gu tedd ga Cheikh Alhaaji Omarul Fouti yi radiyallahu taala anhu xamoon ni su fi ñëwee jaamu fi yàlla dana am lum ko may waaye nag ci teddaayu béréb bi la ndax moom yàlla daf ko may muy xeeñcu béréb yi nga xam ni su fa toogee di préparer mission bi nga xam ni moom la ko yàlla dénk mooy mission wu diine islaam taxaw diine jëm ci kaw baatu yàlla rek jëm ci kaw fu mu jëm ni fu mu yaakaar ni su fa toogee ñaan fa yàlla may ko ci dana fa dem moo tax béréb bi bokkoon ci place yi nga xam ni place bu sell la mu ñëwoon fi fa tabarakallahu di fi jaamu yàlla ba yàlla fekk ko fi ndax xam nañ ni barke boobu mu doon ñaan moo waral lii am fa tabarakallahu kon nag ñëw nañ fi tey ngir dundalaat loolu wooteem boobu nga xam ni mooy kalimatullahi hiya al ulya ndax fii bu ñu fàtte ne diine rek a tax ñu ñëw fi yàlla lañ fi wooteel yàlla moom bis bi waaw kon nag fa tabarakallahu ñu ngi ci woo réew mi yëpp di ci gërëm nag bu baax a baax waa Ndaayaan ndax lépp ñoom la fa tabarakallahu soxna Faat Fay ak xale yi nga xam ni ñoo nekk ci gannaawam ñoom Cheikh Abdoul Aziz
di jàppoo liggéey Ndayane ak mag ñu baax ñi fi nekk biñ ñu waxee place bi ñu ñëw fii ñoom lañ ci àndal ku nekk bàyyi soxlaam bëgg lu baax taxaw ci liggéey bi sonn ci fa tabarakallahu kon nag ñoom la ñuy gërëm ñoom la ñuy ñaanal yàlla ñoom itam la ñuy delloo njukkal ndax itam lii fi am su dul woon seen nangu wala seen bëgg lu baax lii du fi am kon nag yàlla leen yàlla fay ñu ngi woon nag tabarakallahu mbokk jullit yëpp woote bi nag comme niñ ko waxee rek du woote dara lu dul woote diine dañu bëgg képp ku fi ñëw xam ni yàlla ngay wuy si nga ñëw wuy si yàlla ci wooteem ñëw wéetal ko ñëw jaamu ko ñëw ñaan ko ndax am nañu yaakaar ne lépp lu fi nit ñaan yàlla dana ko nangu ko defee nag loolu mooy sababu woote bi ñuy ñaan yàlla nag yàlla may ñu fekkeek tal ñuy jiital ci comme ni ko ñëpp waxee fa tabarakallahu wax yi yëpp mat na wax yi sell na wax yi jub na xanaa nag gën a wax rek ni Cheikh El Hadj Omarul Fouti radiyallahu taala anhu moom suñ ko waxee rek diine ji yëpp dugg na suñu waxee ni wooteem dafa mel na waa Touba ko moom di Cheikh Mouhamadul Muntaqa dafa mel na waa Ndiassane ko moom dafa mel na waa Laayeen ko moom ndax ku si nekk rek Cheikh El Hadj Omar jëflante nag sa maam loo xam ni tabaarakallahu wane na ni am na lu nekk sama digganteeg moom moo tax Cheikh El Hadj Omar ñëpp ko moom kon nag ñu ngi si woote diine yëpp ñu ngi woote réew mi yëpp ndax réew mi ñun ñoo bokk lépp fa tabarakallahu di woo fu nit mën nekk rek mën a barkeelu ci diineem mën a ñaan yàlla mën a ñëw wéetalaat suñu borom ñu ngi la ci woo di ñaan yàlla may ñu fekkeek tal fa tabarakallahu di itam gërëmaat bu baax nag wax dëgg yàlla waa Ndayane ak seen jàppoo lépp ñoom jàppoo nañu nekk benn fas yéene organiser bés bi seen bés la fa tabarakallahu ku fi ñëw itam ñoom ngay jàppale soo defee nag ñu ngi leen di gën a encourager si boobu ñu xam nag ni woote waale itam ni place bi mi ngi nii nekk en chantier fa tabarakallahu ñu ngi ñaan itam kuy ñëw nga sóoraale ni am nga si loola fi war soo defee ñu bàyyi ci xel fa tabarakallahu yan yàlla may ñu fekkeek tal di gërëm nag tabarakallahu ñëpp ñu fi teew di leen ñaanal yàlla may ñu fekkeek tal ba bés bi jaar ci yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jàppoo liggéey Ndayane ñi ngi woo képp ko naan ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ajjuma le 29 octobre ñëw fii ci Ndayane départ bi nag 10 heures la ca Ndakaaru ak barab yi ko wër fii la ni julli see juma buñ julli juma ba noppi danañ barkeelu bu nu barkeeloo ba noppi diggante takkusaan ak juma jooju dana am ay kaddu yoo xamante ni danañ ko weccante waaye buñ julee takkusaan ba noppi nag la nga xamante ni moo tax sëriñ bi woote muy xadara bi ak wasifa bi ñu bàyyi ko xel te képp koo xamante ni yaa ngi ñëw nga solo weex wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jaama ngi jaama ngay way boroomam. jaama ngi jaama ngay way boroomam. yàlla defuloo kenn luy te muy toog di la wéetal di la sant ak di la jaamu jëfu nga neen ya lañu nar kon tawat bay toog di ko joytu buñ ko lambaato daj njëriñ yaa salaamu. jaama ngay way boroomam. yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte xorondom yay baagante riime di baamu ñu di tislu karay baat ak lewetel bët di la tuumal jéggal ñu loolu salaamu. jaama ngay way boroomam. yàlla ñoo la war jaar feneen muy doon dëgg fitna laxa soy bu mi jaaxle del si di joytu nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang jërëjëf yaa di del si way bay salaamu. jaama ngay way boroomam. rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la sukku naa los gombaanu naa di la baalu yàlla yow mi amal sama inu ulya
sukuna tallal lay loxo yaa salaamu jaama ngir jaamu jaama ngay way borooma rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la sukuna los gombaanu naa di la baalu yàlla yow mi amal sama yi doon yaa sukuna tallal lay loxo yaa salaamu jaama ngir jaamu jaama ngay way borooma